Tu sais, Pape, dans la vie, il faut apprendre à souffrir. C'est dans la souffrance qu'on se carapace. C'est dans la souffrance qu'on se surpasse. C'est dans la souffrance qu'on dépasse ses propres limites. Tu sais, vivre solitaire, c'est faux. C'est absolument faux. Une lutte peut être simple, Pape. La vie est un combat. Et dans un combat, tu donnes des coups et tu en reçois. Si tu es moins vif, moins rapide, la vie te met KO. Et quand la vie te met KO, il te sera très difficile de te relever. Mais si tu fais mënuma xool soppe yi nga xam ni toog nañu amuñu kudul yow te sa gàcce di seen gàcce ak noon bi soccu bëgg nga am gàcce ba moom mu mën a ree loolu moo lay may doole nga daal di jugaat. Docteur Abdoulaye Idrissa Dieye. asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax a baax ñun ñoo ngi koy am te aussi dinañ ko ñaanal ça fait des semaines defuñu vidéo nekkoon si ay projet rek mais alhamdulilah tey vidéo bi spécial bu extraordinaire la leen indiloon nit ku am xam-xam xam àdduna xam luy développement personnel te di ko partager ak nit ñi muy docteur Abdoulaye Idrissa Dieye lu am solo lay wax ci vidéo bi muy nekk ni nit ak développement personnel nañ seetaan ba vidéo bi jeex te aussi bu leen ci bàyyi dara ndax lépp ay leçon la jaayeen jëf. La souffrance comme levier fondamental du développement personnel loolu mooy thème tey bi lan mooy développement personnel. boo ñu ko doon faram fàcceel. xam nga sëñ Pape. waaw lépp lu fi baax te am njariñ doomu aadama moo ko fi def. pont yi autoroute à péage yi gratte-ciel yi installation hydroélectrique yi énergie solaire etc. waaye lépp lu yàqu it doomu aadama moo ko yàq. zaakal fasad fil barri wal baxri bi ma kasabat ay dinaas. waaye nit nekk ki nga xamante ni si nit ñi dañ ko yaakaar ci àddina bi jëm kanam. waaye ñu gis ni instant bi le monde brûle ça brûle partout. Ça brûle dans les grandes puissances, ça brûle dans les puissances émergentes. li ko waral daal mooy borom jamono ki sàkk doomu aadama sàkk ñëpp moo jékki-jékki mu neex ko mu yëngal jamono te yëngal boobu mu yëngal jamono amul kenn je dis bien kenn ku ko mën a stabiliser ku dul yàlla suñu borom mi ko yëngal. loolu nag moo tax jot na nag doomu aadama boobu nga xam ni nitu paradoxe la paradoxe lay dund ci paradoxe lay nager muy di defar di yàq di élever di rabaisser et cetera jot na ñu ni ko nuus moom nit kooku téye dugal ko dans la prison du développement personnel dans la maison d'arrêt et de correction du développement personnel pour lan mu éviter ñu ñaari barbarie yi nga xam ni Stéphane Hessel ak Edgar Morin ñu ngi ko doon wax muy la barbarie humaine et la barbarie du capitalisme. La barbarie humaine les vols les viols les tsunamis le réchauffement climatique tout c'est l'homme mooy la barbarie humaine. Nit dafa dem ba léegi kenn xàmmeetul nit ba xam Sam le ça selon naka le psychothérapeute là Sigmund Freud il y a le ça le moi et le surmoi et il arrive dans la vie que le ça colonise le moi il arrive également que le moi colonise le ça mais jamono yi ñu toll nii dafa mel ni le ça dafa coloniser et le moi et le surmoi donc mu nekk doomu aadama boo xamante ni si daal faaw nag ñu élever sa personnalité faaw ñu élever sa personne et ça ne peut passer que par l'éducation la conscientisation et la responsabilisation. loolu moo waral développement personnel. loolu moo waral développement personnel. bu ñu doon wax développement personnel ci wolof mooy lan mooy développement personnel ci wolof. mooy développement personnel mooy maanaam yëkkati sa himma yëkkati sa al iradatu namm sa pas-pas namm sa namm aux grands hommes les grandes ambitions aux petits hommes les petites ambitions. donc doomu aadama boobu da jot na sëkk mu nekk al insanul kaamil. développement personnel sëñ Pape moo lay jëlee si maanaam al insaniw yóbbu la si al insanul kaamil développement personnel moom rek moo ko mën. al insanul kaamil mooy ku dem ba mat sëkk. mooy ku dem ba mat sëkk. mooy Garodi li mu doon woowee. waaw l'homme total. l'homme total. c'est cet homme qui s'épanouit dans toute sa dignité humaine kooku la ñuy wax l'homme total. lu lay permettre nga egg ci l'homme total parce que sax am na la ubbee zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. xam nga corruption boobu bu amee yàlla nee na ñun maanaam ñun ñëwul maanaam liñ naan xawma lan da ciy fekk loxol borom ndogal da ciy fekk loxol borom bi nee na corruption bi am fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas ñun la ñoo ko sooke. léegi lan moo ñuy permettre ñu jóge ci loolu mën a egg ci homme total boobu ngay wax. al tarbiya muy éducation. qui se scinde en 3 étapes dans la version spirituelle. muy at tarbiya at tarxiya at tasfiya. bu dee nag dans l'éducation temporelle. mooy l'éducation de manière générale qui cherche à renforcer et le savoir-faire
pour doper la formation, le niveau de formation de l'individu, mais le renforcement du savoir-être qui sert à doper la personnalité de l'individu jusqu'à ce qu'il devienne l'homme total dont parlait Garoudi. nee naa la génn àddina bàyyi lu mat sëñ Pape génn àddina bàyyi ku mat moo ko gën ndax boo génnee àddina bàyyi lu mat bàyyee kook ay como ay adolescent day mel ni ay nopp si jaboot yu dugg si toolu ñam bi mais boo bàyyee lu néew lu yemambaay bàyyi kook ay ponkal ay insanul kamil ay nit yu responsable yu seen himma yëkkatiku ba sa himmay saxaaba ya pas pour fàttali bu ñu fàtte ni saxaaba yi naam ñooy suñuy bàyyi si diine ñu war leen a wormal waaye suñuy nawle lañu sëriñ bi lépp lu ñu man ñun war nañoo fexe ba man lu ni toll wala lu ko ëpp lu tax contexte yi duñu benn. tey la moyens yi gën a baax tey la moyens yi gën a gaaw tey la possibilité ak facilité yi gën a bëri donc sëñ bi ñoom la ñu réaliser avec les moyens du bord ñun war nañu réaliser plus et mieux avec tous les moyens dont nous disposons. moo tax nit ma ni la yar ak tarbiya dañ lay taqale ak ñaawteefu bakkan dëkk loolu àddina moo tax nit yàlla yi daan sant boo gisee léegi concentration spirituelle bi si dëkk bi gars yi dañoo ñemeetu la sant sëñ Pape na ma yàlla baal si ma ko war a wax dañoo war di sant boo santee nag dootoo lekk shawarma boo santee dootoo lekk sandwich boo santee dootoo connecté wu boo santee dootoo naan eau potable mais bu yàggee yàlla fekk la fa léegi nag loolu moo waral ba ak tarbiya dañuy fexe ba taqalikoole la ak àddina xam nga àddina moom entrave la ce que j'appelle les attaches terrestres de ce bas monde mais ak nafs ak hawa ak dunya ak shaytan àddina moo sonal ñëpp sëñ Ba est-ce que xam nga suñu problème yëpp mooy bakkan nan nga ko tuddee nga ni les attaches maanaam les attaches terrestres mooy yi nga xam ne ñoo lay jëng maanaam téye la tënk la ba yëkkati ko jëm si sa borom dina la jafe loolu léegi nag loolu li si man dara rek mooy ak tarbiyatu nafsi ak éducation dans le monde temporel muy l'éducation Nelson Mandela nee na l'éducation education is the most powerful weapon to change the world loolu mooy lan l'éducation c'est l'arme la plus puissante pour transformer et pour changer le monde léegi loolu dem na ba tey jii donc l'éducation s'impose la conscientisation des masses est devenue une urgence et il est fondamental de nous rappeler d'une chose à chaque génération sa mission. Soit elle l'accomplit, soit elle la trahit. Est-ce que nous devons faire partie de ceux qui vont trahir leur mission ou bien allons-nous faire partie de ceux qui accompliront leur mission? loolu nag maanaam toutes les consciences sont interpellées. looloo tax ma ni la dara du tarbiya mooy lépp mooy jëlee nit ci jaahiliya yóbbu ko ci wilaya mooy jëlee nit maanaam ci ignorance daal di koy yóbbu ci xam-xam bu set wecc waaye xam-xam boo xam ne nag da nga ciy sédd sa borom ndax iqra waaye nag bismi rabbika jooju mooy indi la connaissance saine le savoir utile mooy xam-xam bi nga xam ni doo si defar nag ay bomb tasaare àddina bi waaye day doon xam-xam boo xam ni maanaam tu deviens le médecin de ta société tu n'es pas le corona de ta société muy xam-xam bi nga xam ni c'est fait pour libérer l'individu pour libérer la société maanaam pour empêcher à l'homme d'entrer dans les ténèbres de ce bas monde xam-xam boobu la ñu soxla mais du xam-xam boo xamante ne si li ko laal mooy égo ak maanaam suprématie ak maanaam maa fi gën maa mën lépp maa et cetera donc moo tax man la l'éducation s'impose nee naa leen nañu fexe ba comme mag ñi rëcc nañu si yenn mag yi ma ko war a wax nañ ma baal ak maanaam jeunes yi rëcc nañu ak adultes yi nañu fexe ba maanaam la toute petite enfance bu mu ñu rëcc il faut qu'on essaie de sauver la toute petite enfance étant donné que adultes yi rëcc na mag ñi rëcc nañ xale yi rëcc nañ fexe ba ndaw ñi nag bu ñu rëcc maanaam nañ leen téye yar leen te bañ di leen yefal ndax sëñ Pape yar du moroomu yefal soo amee sa njaboot tey jii boo xëyee yeewi sëñ bi ñu tasaaroo si koñ bi kañ nga leen di wuti kañ ngay xam si lan lañ nekk kañ ngay toppatoo seeni leen lu dul bu heure añ jotee kër gu ne nga ne fa salaamaaleykum ni ana faatu isaa romb la fii nga jël indi mu ñun kukk mu raxasu si raxasu mi kenn du si bëgg a raxasu ndax daa lay transformé wu xale boobu daal di añ ba noppi nga yeewuwaat mu dellu bala ngay toppatoo ay mbiram timis jot yaroo yaa ngi yefal te ñun suñu problème yépp mooy dañuy yefal waaye yaratuñu presque parce que nag yar dafa laaj disponibilité dafa laaj engagement waaye léegi l'école qui formait cette école là elle a fermé ses portes c'est la femme parce que lan la femme travaille au même rythme et au même moment à la même dimension que l'homme kan mooy nekk si kër gi sëñ Pape nee naa leen njaboot gu barkeel moo gën pension de retraite nañu investir si xale yi nañu yaakaar xale yi nañu yar xale yi sëñ Pape ñii maanaam dawal si circulation bi di génn seen ligne di fekk jàmbur yi si seeni ligne di ñu yóbbee ay musiba 6 kilos sàkkal boo ko adadee si arabe ça te donne le même nombre de lettres et les mêmes lettres 6 kilos sàkkal ça te donne les mêmes lettres mooy li xew fee rek mooy xew fii te tant que soppiwuñu
loolu du fi jug kon kooku nga xam ne moo jéggi yoonam dem fekki kële mbëkkanteeg moom mais kooku dafa nekkoon xale si kër la yeewoo am na ndey ak baay waaye éducation de base am moo rete loolu daal laa ni woon naa la xamal ni daal nañu bokk waxtaan si daal ni éducation daal moom mooy sauver un peu te actuellement nii nag neexul ba neexul mais waaye wàcc nañ yoon bi yoon jot na nag jot na nag sëkk sëñ Pape maanaam jot na sëkk nag wax dëgg yàlla ñu yéegaat si kaw yoon wi bu dee dañoo bëgg a émerger wala bu dee dañoo bëgg a développer. Très clair loolu leer na la souffrance comme levier fondamental du développement personnel su ma la waxee loolu rek bàyyi la souffrance pourquoi mu nekk levier fondamental du développement personnel. sëñ Pape la souffrance comme levier fondamental du développement personnel sëñ Pape or diamant lu mu mënti doon laataa ñu koy jox suñu jigéen ñu rafet ñii ñu koy takk di mel ni jant xoolal fa mu jaar à des centaines de degrés fondre or bi fondre diamant bi waxatul dara de ñu liquéfier ñu maanaam solidifier ko dañ koo liquéfier ba noppi solidifier ko sëñ Pape biñ ko solidifier ba noppi ay kuuru marto du marto yi suñu maçon yi di dóore de ponkali marto di dóor xoolal wayal la à des centaines de degrés wëlbatiku di la dóor pour lan nga baax pour lan ku la gis jëfandikoo la pour lan ku la gis naw la pour lan ku la gis naw loola foofu la forgeron bi la suñu mbokku tëgg yi foofu lañ jaar ak or foofu lañ jaar ak diamant waaye sëñ Pape maa ngi lay fàttali mburu fan la jaar sa boulangerie ba la jaar à des centaines de degrés sëñ bi ñun lakk ko yenn saa yi mu xëm sëñ Pape mburu defe naa ni 90% des Sénégalais wala 80% bu ñu xëyee li ñuy njëkk a toppatoo mooy ndax keski bi ubbi na bala ñuy xool ndax école bi ubbi na wala ndax daara ji ubbi na ndax keski bi ubbi na la ñuy lijjanti ba noppi parce que keski bi ubbiwul école ba ubbi wala daara ja boo demee doo fa am njëriñ ndax saako bu duyul dara du taxaw sëñ Pape yàlla maanaam du jiital como si askanam bi est-ce que xam nga ni yàlla suñu borom gëmewul doomu aadama sëñ Pape gëmewul doomu aadama wala xat karram na bani aadama de toute ma création te ñun xamuñu lépp mais y a des êtres méconnus de la création humaine très clair wallahi ñooñu yàlla ni ñi ma sàkk ñëpp kenn laa si yëkkati mu gënal ma muy doomu aadama nit al insan wëlbatiku yàlla suñu borom ni ko dama lay yebal ci kaw suuf ngir nga wuutuma xalifatullahi fil ard ginnaaw imprudence boobu dal suñu maam Adama ak suñu maam Awa sa maanaam garab ga et cetera prétexte la pour mu wàcce ñu mënoon nañoo jéggal maintenir ñu àddina maintenir ñu àjjana kon duñu wàcc kon duñu daj lii lépp ñuy daj mais pour raxas ñu ak pour ñu wuutu ko ak pour ñu xamante xam lu baax xam lu bon yàlla wàccee ñu waaye sëñ Pape doy na sëkk yitte nga doon nit ku baax wala nga doon nit ku mat asamaan jàll jalaaloo suñu borom foofu la souffrance tàmbalee foofu la problème tàmbalee bi mu waxee ni yaa may représenté ci kaw yaa may représenté ci kaw inni jaa'ilun fil ard xalifa booba la ñu coono topp sëñ Pape ba bisu tey ji te billaahi noppalu amul si àddina képp ku ko fi yaakaar bu yeboo sëñ bi nga dem tëri noppalu amul si àddina noof lay amu fi bànneex amu fi pour caricaturer la ko dañoo dem ba le plus grand plaisir au monde teggin dina tax du ma sa jaar ay secondes lay durer sëñ Pape moo lay wan la dimension éphémère du plaisir ici-bas du plaisir terrestre maanaam àddina moom noof lay amu fi àddina bànneex amu fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine nee na ay waay doom saa yoo xëyee defal sa naqar muy sa bànneex nga def sa coono muy sa nooflaay boo ko defee rek noppal maa la ko wax léegi nag ba ñu yàlla yabalee ngir ñu maanaam wuutu ko sa la ñu coono toppee ba bisu tey jii ndax waa maa xala kii nu mu tudd fii kabadin jooju noonu si alxuraan mais moo ñu dogali wuutu gi ñu wuutu rek suñu borom ponkal mu toll noonu nga war koo wuutu mais kuutaay Pape mooy lan lu tax suñu xalifa yi mel niñ mel baax lool parce que seen waajur yi dañoo baax lool mais yàlla boo nee da nga koy wuutu mais en fait tu te divinises tu frôles la perfection à chaque instant et ça a un coût ça a un prix ça demande des sacrifices incommensurables mais ponkal mu toll ni yàlla boo ko remplacer sëñ Pape wuutu ko si barab dootoo noppalu dootoo nelaw benn ñaareel ba mooy mu ni dama leen a sàkk si coono fii kabadin waaw léegi nag loolu sëñ bi mais doy na sëkk waaye nag léegi yow 13h30 bu jotee si kaw tali bi nga gis goudron bi mu ñuul mu lay nuru ni fee am na ndox ba tax nga wóolu sa njort dem Pape boo àggee doo fa fekk ndox déedéet képp ku ñëw àddina di fi seet si bànneex doo ko fi gis képp ku ñëw àddina di fi seet si nooflaay doo ko fi gis te Pape li ñu sonal lépp mooy ragal gi ñu ragal ay problème ragal gi ñu ragal ay difficultés je vais te dire une chose un problème tu le suis il te fuit tu le fuis il te suit avec les membres de sa famille saa yoo ragalee coono sëñ Pape ak problème foo toll ñu wër la mais saa yoo defaree sa bopp am benn état d'esprit un mental d'acier et de fer un mental d'acier bu performant lu ñëw di nga ko mën a dégg su boobaa nag gars yi dañuy daw problème yi dañuy daw ak coono yi moom dootoo leen gis moom si ablaat lu mu wax saa yoo ragalee wéetaay boo tourné doo gis kenn si sa ginnaaw ndax ragal jaa tax waaye saa yoo yamalee wéet ak wéetaliku saa yoo tourné sëñ bi gis mbooloo sa ginnaaw donc moo lay wan ni l'obstacle et le chemin. l'obstacle et le chemin yàlla du yónni yambar fi ma doon wax ba tudd doomu aadama mooy yàlla fonkul maanaam gëmewul doomu aadama yi te moo ne teguñu ko fenn surtout sama classe gi teguñu fenn suñu borom
man bi ma demee États-Unis dama daan gis bu neigee nii gars yi di tifaare ku tedd mais loolu moo lay wan ni malgré le fait que jaam ñi manqué nañu respect suñu borom mu muñ manqué nañ ko considération mu muñ jël nañ cëram joxe kaneen ay Firawna et cetera ñu muñ mais yàlla gëmewul doomu aadama yi sëñ Pape moo tax nag ñàkk a gëme gi mu leen ñàkk a gëme du jiital como si seen kanam mu leen di sànq ndax fonk gum leen fonk moo tax bala mu lay jël naan la ces di la teg si kanamu jaamam ñi sëñ bi di nga nekk dans la souffrance positive ay nattu yu dul jeex ay problème yu dul jeex ay incertitude yu dul jeex ay déception yu dul jeex ay malheur yu dul jeex da nga naan man xanaa man ki ma sàkk man la gën a bañ si jaamam ñi fekk ni yow la gën a bëgg si jaamam ñi ndaxte yàlla ni mu wuutee ak doomu aadama noonu la wuutee ak moom degré d'appréciation ak maanaam critère d'appréciation yàlla su bëggee day mel ni ku bañ si bëti nit ñi day mel ni ku bañ yàlla su bañee si bëti doomu aadama day mel ni ku bëgg léegi nag looloo tax bu la bëggee nar laa jiital mais sëñ bi di nga daj la mburu dajoon sa taal ba la or ba dajoon sa taal ba ñu liquéfié ko di nga ko daj c'est l'université des épreuves université du ma tudd tur di publicité université yi bëri nañ fi waaye université des épreuves dafa am muy fi la yàlla di jaarale nag pour defar sa caractère mooñ sa comportement daal di koy muhammadifier maanaam sa jikko mel ni jikkoy sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu li la koy mooy nattu mais ku tedd ki lu mu dajul demoon na ba ni yàlla ilaa man takilu nii kan nga may bàyyee mais dem na ba taxaw si montagne ni day xaru daan ni wujju bu xolam dul féex ak noon bu pexeem dul jeex ko may bàyyeel mais sax si montagne sëñ bi di wéet di saxoo woor di saxoo xiif sëñ bi say noon taxaw di la xëpp mbalit di damm sa bëñ di la bugguma sax wax toroxal si ku tedd ki mais lu nañu teg la ko sëñ bi yàlla yabal malaaka ni boo waxee prip ñu décimer leen waaw nga ni déedéet ndax si ñoom mën na am ñoo xam ne bu ñëwee dinañ ma gëm mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko may li mu am non kooku ku yéeme la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku ku doy waar la nag sëñ Pape kooku moom sa waay moom c'est le modèle par excellence le modèle par excellence le modèle par excellence kooku avant muy doon li mu doon mais sëñ Pape xoolal fi ko yàlla jaarale kooku moom li mu daj moom lu ne daj na ko léegi nag yow en tant que leader en tant que espoir de ton pays en tant que espoir d'Allah subhanahu wa taala yaakaaru jaam sax kenn du ko tas rawatina yaakaaru suñu borom yàlla bu la yaakaaree préparer la yëgloo la ni daf laa war a jiite tu dois avoir un comportement irréprochable ndax sàmm mu ngi tàmm si sàmm bala ngay sàmm da ngay sàmm ba noppi boo sàmmwul mënoo sàmm dara sàmm googu nag li la koy jàngal mooy c'est des vertus cardinales qui déterminent l'homme utile mooy le sens de la solidarité l'engagement l'exigence le sens de l'honneur la détermination l'empathie la solidarité le courage la patience la persévérance la politesse la discipline tout yooyu nag boo ko xasee ba am nag loo jiite mu ñoŋ waaye loolu lan moo koy def si yow la souffrance sëñ Pape moo wax la leen képp koo gis bu génnee ñépp bëgg koo jox loxo mas naa wéet ba mel ni néew si bàmmeel képp koo gis bu génnee ñépp bëgg koo jox loxo mas naa wéet si dundam ba mel ni néew si biir bàmmeel wax la weetaay boobu lu ko waral l'université de la souffrance l'université des épreuves sëñ Pape doo nekk li nga nekk tant que yàlla matalu la ba noppi yàlla dalay mottali door laa jiital yàlla bu la mottaliwul du la jiital te loolu wéet gi la fi am solo non mais solitude mooy lépp sëñ Pape nañu moytu encombrement spirituel kii idéologique bi encombrement matérialiste bi mais nañuy déconnecté yenn saa yi nga déconnecté nangu sa bopp moom sa bopp wéet ak sa bopp wax ak sa bopp laaj sa bopp tontu sa bopp mais gunge sa bopp nit dafa war di laaj boppam mais nit dafa war di wax ak boppam di laaj boppam sa bopp gis nga souffrance dara melul ni souffrance dafa am nag la souffrance positive ak la souffrance négative la souffrance négative mooy musiba ak balaa kooku bokkul dara ak nattu finalité yi duñu benn nattu mooy kaay ma nattal la yàlla bu ne jaamam kaay ma nattu la mooy kaay ma nattal la lu ma lay nattal jom fit yàlla du yónni tappet du yónni yambar su ko defee nattal la ngor nattal la discipline nattal la jom les 3J jom kenn du ko am di torox ba noppi nag def la xarañteef goo xam ne di nga mën a dunde saw ñaq maanaam góorgóorlu ci société bi ba rôle bi la war ci société bi nga daal di koy jouer beneen bi nag mooy nga fexe maanaam ba doo lor kenn nga nekk docteur bi saafara société bi bañ a nekk corona bi toroxal société bi loolu li la koy may mooy l'université des épreuves l'université de la souffrance positive xam nga lu koy wane mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw wallahi ndeysaan maanaam parce que bi souffrance boobu amee ci yonent bi ba pare mu jaar ci yooyu yëpp nag ci la yàlla naan nag préparé naa ko léegi mooy seen docteur léegi parce que feebar yi leen dal moo ko metti te moom rek moo leen mën a faj ginnaaw bi mu jaaree ci souffrance yooyu ci natt yooyu nga wax xoolal takat souffrance yu ne jaar na si waaw la souffrance physique la souffrance psychologique ou spirituelle
la souffrance morale la souffrance même socioculturelle yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na si waaye nag bi mu si jaaree ba noppi ba yàlla togg ko ba mu ñor xom ba mel ni jama defe naa ne ku nekk bëgg ngaa jot si moom nee na adabani rabbi fa ahsana tahdibi ya kenn yaruma ko dul yàlla waaye bi ma yaree ba noppi nag dafa rafetal sama yarin dafa jël sama yarin teg ko si yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon le soleil des soleils doon maanaam le soleil qui éclaircit qui illumine l'univers lépp lu am si darajay ak jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wasallam si nga am moo tax ñu war ko di ko rendre hommage éternellement maa ngi nuyu suñu mbokku chrétiens yi di nuyu maanaam jullit yépp di ziyaare ñëpp di la wax ni looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk un modèle moo tax nag mu yar ay nit ñoo xam ni mais si souffrance la leen tàggat Seydina Omar Seydina Ali kan moo ko gën a mokkal alxuraan ku ko ëpp fit mais sawaay ba mu dawalee façon ba karbat fekk ku tedd ki mu xëpp ko suuf kan moo réglé problème am Seydina Ali fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam xelam mépp dem ci Seydina Omar ana Omar Seydina Ali ni ko buy Omar it man la Omar buy Omar it man la Ali commencé tagg boppam mais keroog nam def waaja gis nga ko te moo ne dafa moo ko la mais te moon amul woon lu suukar war ga mais loolu souffrance la forme souffrance la gën ñëpp te amoo lu suukar ataaya yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp da daan toog këram cin du fa tàkk pendant 7 jours mais loolu souffrance la xeetu souffrance la loolu la ñuy wax la souffrance positive du musiba du balaa de nattu la ndax nattu finalité positive la amee alors que musiba ak balaa finalité négative la amee donc duñu benn donc bii daf lay xiirtal jëmale la si al insanul kamil bële moom daf lay wàcc mais maître nan ngay waajale sa bopp ba mën a def face ak souffrance boobu parce que ku waajalul boppam mënul def face à cette souffrance nan ngay waajale sa bopp xam nga nit sëñ Pape nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn 6e sens buy nelaw si kenn ku nekk si yéen rek waaye dee leen ko déglu te fexe koo yee développé ko sëñ Pape doomu aadama amul njëkk nit amul njëkk xam nga di nga dugg boutique bi nii meew mi ñaata ñun la temps sandwich bi ñaata ñun la temps doomu aadama amul njëkk sama sëriñ Muniru maa ngi koy nuyu di ko ziyaare benn bis dañuy waxtaan mu ni ma Ablaye mu ni ma yàlla daf maa nattoo dama bëgg doomu aadama sëñ Pape mënoo bëgg yàlla bañ doomu aadama xool sëñ Muntaxa mi li muy daj ci réew mi sëñ Pape mais bu ko neexoon dugal ko ci poosam donc mu nekk la nga xamante ne si souffrance boobu noonu doomu aadama nan ngay waajale sa bopp mooy ñeme wéet sax si muñ te bañ a yàkkamti ñeme wéetaay sax si muñ te bañ a yàkkamti sëñ Tuubaa nee na ci chapitre 153 xaw ma 130 ci Masaalikul Jinaan vers baa gën a précis vers 1087 nee na si tu es frappé par le défaut d'impatience va vers ton Seigneur en posture d'humilité car l'impatience mène à la privation qui mène su ma jumul au découragement et à la perdition non en substance kii bi vers bi loolu la wax sëñ Pape doomu aadama faaw ngay wéet di déglu sa bopp rawatina guddi on peut réussir plusieurs choses dans la vie l'essentiel c'est d'avoir une organisation une méthode ak organisation moo lay jàllale lu ne nit mën na ko defandoo ci àddina waaye na am ñaari gopp yi goppu méthode ak goppu organisation l'individu war nga jombale sa bopp am benn vie sëñ Pape tey jii bis boo jëlee sa dund gi sànq ko ci benn vie su boobaa man su ma ko defee damay perte mais y a la vie spirituelle et religieuse y a la vie professionnelle y a la vie sportive y a la vie amicale et sociale mais vie boo jógee rek jàllal ci beneen les grands hommes se sont toujours reposés en changeant d'occupation léegi wéet googu ngay wéet moo lay waral yow tu te cherches des raccourcis soit wéet di zikr wala ngay wéet di fikr nan ngay laaj sa bopp boo wéetee laaj sa bopp di wax ak moom man maay kan boo wéetee guddi waaw maay kan lan laa wut si fii si kaw suuf lan moo ma koy yombal lan moo ma koy xañ yaa koy laaj sa bopp te yow rek yaa am réponse waaw léegi ku lay tontu yow yaay tontu sa bopp Pape la nuit elle est inspiratrice guddi daf lay sol xam-xam wéetaayu guddi daf lay defar wéetaayu guddi daf lay yéegee wéetaayu guddi daf lay may ijaaba wéetaayu guddi daf lay may fasaaxa doo wax mukk ñu lay jëppi wala ñu naan acam
arab nee na man talabal ula shahiral layal nee na ku bëgg a kawe del veiller guddi. étudiants yi ma leen di wax ni muy mémoire di thèse di lu mënti doon boo bañee jury weddi ko dee ko bind guddi. ah maa la ko wax. secret ngoog de am na ñaari thèse de doctorat jël leen lu mu leen di wax macha allah ah. beneen bi sëñ Pape patience muy muñ. la patience. dañuy teg bool bi à midi. pour ma illustrer la muñ. ak bañ a découragé. waaw xam nga patience mooy muñ. waaw muñ maanaam ak maanaam son contraire c'est l'impatience. waaw dañuy teg bool bi muus mi xeeñtu jën yi sëñ bi ba mu duggee sa kër gi la ko jën yi xeeñ xelam yépp ne si. waaw. ñu teg bool bi gars yi nar a barkeeloo jën yi ba ko. muus mi mu ni du si am du si dal sëñ bi diggante nit ñi lay dugg ñu koy kucceel di ko wong di ko football di ko dóor yar di ko jéppi di ko móolu day dem benn 5 secondes rek seetlu tuuti rek ba amaat courage ak énergie ñëw waaye dina dellu si mais gis nga du bàyyi tant que maccaatu nit waroo décourager patience. décourager. se presser être pressé c'est se blesser se presser c'est se blesser waa ji ku yàkkamti du yàqule de day yàqati mooy fu ñu ko fekk day yàq. ku yàkkamti yàkkamti égal yàqati fu ñu la fekk da ngay yàq sama sëriñ loo yàq la nga waroon a jotin bu lew lu waay sàcc jot sa wërsëg la da nga koo yàkkamti waaye wutin ba ak amin ba moo ñaaw. ñàkk yàkkamti baaxul. waaw yàkkamti baaxul sëñ Pape baaxul. sëñ Saliou nee na yàkkamti kat du def lu sotti. dëgg la. ah yàkkamti. waaw xanaa xamoon ni ijaaba boo ko bëggee ijaaba mooy di wax ak yàlla muy dégg nga di ko ñaan mu lay may. sa xel dem si dara sax mu teew li la koy mooy ñaari miim yi muñ ak maandu. muñ ak maandu boo bëggee am ijaaba na nga sax si muñ na nga sax si maandu sama wasiila nee na ma kenn du la tegal gileem gu nu miche wi ñu naan la muñal foofu loo fay muñ sëñ bi gileem bu baax gu nu miche wi def si magie ak yooyu yu baax yooyu. nan la muñal amul nga naan muñal doo muñ loo fay muñ nan nga fay muñ mais muñal dañ lay fekk nga tiim lu wex xat mel ni turku na ñu naan la muñal sëñ bi ngay muñ waaye li ngay muñ yëpp yàlla teg na chaise am si sa wet lal nañ si tapis bi teg nañ pliant bi si waxin yéeg na toog na fas yéene naa taxaw ak yow illaa yawmi diin. ndax muñ gi ngay muñ. ndax moo ko wax. waaw inna Allaha maa saabiriin. waaye léegi yow bu yàlla ànd ak yow. nee na Yonent bi sax wasbir kama sabara ulul azmi mina rusul na nga muñ comme ulul azmi nu ñu muñee woon muñ. gileem nga sa kanam la ñuy matt gennam gileem nga sa ginnaaw pap kenn faalewu ko bay matt gennam. la patience nit da ngay muñ xoolal Sëñ Touba nee na celui qui se décourage vite ne sera jamais l'élu de sa génération. Cheikh Ahmadou Sëñ Touba ku doy waar a ngi noonu c'est une chance pour l'humanité Cheikh Ahmadou Bamba c'est une chance pour l'humanité Cheikh Ahmed Tidiane Chérif c'est une chance pour l'humanité. nan la Serigne Touba nekkee chance pour l'humanité. parce que il a apporté un excellent pertinent extrêmement original projet de développement sociétal c'est contenu dans Matlabul Fawzayni. Thomas Edison dafa wax ni bi mu ñëwee Sénégal di fi def conférence pour les étudiants mu ni ki ma gis mu proposer un projet réaliste et réalisable chez Cheikh Ahmadou Bamba mais li ñu ci teg malheureusement ceux à qui est destiné ce projet n'ont pas bien saisi le message. 4x4 la bu ñuy dawal 4 à l'heure Sëñ Touba ni ko sénégalais yi jàppee 4x4 la bu ñuy dawal 4 à l'heure ci AIBD. lay ndeysaan. li mu indi comme théorie comme idéologie comme philosophie comme dogme comme paradigme mën na sauver waxuma la Sénégal waxuma la Afrique de mais mën na sauver humanité entière. dafa engagé wu sëñ bi extrêmement exigeant vis-à-vis de lui-même mais xoolal nekk si àllu Gabon bi. les mousses ZZ. yaa ngi dégg feebar yi maladie yi tàqale la ak sa njaboot tàqale la ak say soppe duñu wax si yow lu baax duñu bind si yow lu baax sëñ bi di la tuur sobe loolu lépp ñu teg ko si deru ko tedd gi mu jafe mu xusuuri xalat wal ahlu ani tafarraqat li madxi alladi anul madi xasiru ndeysaan séparé nañ ma sama famille jógee ma sama dëkk te dara gënta metti lool mais sëñ Touba il souffrait 33 ans ñu privé na ko liberté avant muy jot gradu Xaadimu Rasul bi mais il a souffert la souffrance a construit Serigne Touba c'est la souffrance positive les épreuves qui ont construit Cheikh Ahmadou Bamba ce sont les épreuves de Thiès d'ici à Kahone à Diankhène
mais qui ont construit Tafsir Ahmad Bara Ndiogène. C'est la solitude privatrice de Ndiarmé qui a construit Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu. ñoom la patience rek. mais ñu am la patience muñ jafandu démissionné wuñu mais ba pare jàpp ci yàlla nag. mooy. fala budda min shakwa ila llahi kurbati. kii nag daal ni moom in kuntu za hasanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla ra'i wa shin sëñ Tuubaa ñoom ñaari ñëpp ku ci nekk daal ni wutuñu beneen secours ku dul ci azza wa xoolal li jalla. wax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi maddalana al islam wal kufra maha wa bin nasihati li kulli samaha foofu laa yem nag mais ci seen patience boobu am na ci keneen ku mu mën a joxe ci wàllu temporel Nelson Mandela. Nelson Mandela ndax ku def ñaar fukki at ak juróom-ñaar ñi di juróom-benn ci kaso kooku moom sëñ bi ku ñu la tëkkaleen ci wàllu muñ yéeme na nga muñ loolu ba keroog mais fay gi mooy bi mu génnee yàlla jox ko li ñëpp di wut mooy nga jiite ñu nga xam ne ñoo la doon toroxal ñoom ñëpp nga jiite leen. mbir yi daal la sëñ Fallou Mbacké mu baax mi waxoon rek. xaw a dee souffrance xaw a dee. xaw a dee moo koy joxe. Nelson Mandela. Nelson Mandela gis nga Nelson Mandela. c'est moom man yenn saa yi sax si samay analyse ak samay réflexion dama naan waliyu la di làqatu ndax saa yu ko gars yi jiiñee gratu waliyu mu leen non je ne suis pas un saint. moom loolu miin nañ ko moom si kàddoom Nelson Mandela xoolal sëñ bi 27 ans de privation de liberté. doo gis sa soxna. doo gis say doom. doo gis lu taq si ñoom. ànd ak say nawla yoo xam ne yaa leen fa dugal ndax yow lañ doon jàppale si sa idéologie sëñ bi ba tàbbi kaso. waaw muy maanaam. kii nu mu tudd. le célèbre truc gars yi quoi. àndandoo yi damay fàtte tudd. mais nga nekk ak ñoom si kaso. bala ngay lekk ñu lekk. ba pare ba noppi nga leen di saytu di leen surveiller di wil cellules yi mel ni seen baay. sëñ bi ñuy jël xeer yu weex yi sur naka sous les rayons du soleil di la ko tojloo mais loolu xaw na yàq bëti Nelson Mandela ni bëti sëñ Mamadou Dia yàqoo woon ci 12 ans de privation de liberté. Mamadou Dia dafa mooy moom souffrance am ndeysaan yàlla xam naa dañuy kii su ma ko fayee li ma koy fay du xaj fii naa ko far yóbbu benn yoon mais Nelson Mandela si condition yooyu la nekkoon mais dans une solitude dévastatrice un froid glacial yaa ngi dégg xam nga maanaam benn genre nga xam ni yow boo moyul rek. sëñ bi da ngay wat. non sëñ bi ñaar fukki at ak juróom-ñaar du caaxaan. mais du ay 27 ans de prison nga patience boobu. te boole si ni bu la neexoon souffrance boobu te bu la neexoon génn sa su bëgg. ndax boo jégalu woon. ni renoncé naa à mon combat. da ngay génn. moom mu ni moo bañ. sëñ Tuubaa bu ni woon jégal leen ma Tafsir Ahmad Bara Ndiogène. li mu daj fii Thiès diggante Saloum ak Thiès. mais bu ko neexoon du ko daj. mais dafa bëggoon a sauver l'islam à Thiès. mais loolu ko daj loolu Mandela tamit nekk nit koo xam ne xoolal te li si gën a yéeme de yàlla lu ma la waxoon si début émission bi bala mu lay jiital faaw mu defar sa jikko faaw mu dugal la si université des épreuves université de la souffrance positive Mandela fa la jaar mais looloo ko takkal grade du président de la république dafa génn rek yàlla ni kii dama koy fal parce que boobu yàlla yëpp na si moom yàlla ànd gi mu yàgg a ànd ak moom si 27 ans yi yàgg a nekk ak moom mais sëñ Pape boo jëlee cuub boole koog percal lu cuub di def du day yëbb si percal mais yàlla bu nekkee ak yow bu àndee ak yow mais bu yàggee day yëbb si yow mais te bu yëggee si yow da ngay yëg mais looloo ko def président de la république te loolu c'est au plan temporel rek mais au plan spirituel bul xam Mandela lu mu doon. Cheikh Anta Diop. bala may mos si Cheikh Anta ma daaneel nga baal ma si Mandela mu génn yàlla def ko président de la république. bi mu génnee. waaw mu def un exercice assez correct du pouvoir mais gars yi bëgg réélire mu na. wallaay ndeysaan mu bañ. Cheikh Anta Diop xoolal jàngi bitim réew am sa doctorat. à la Sorbonne di physicien di mathématicien di historien di maanaam expert en algèbre toutes les sciences ont été consommées par le docteur Cheikh Anta Diop nga ñibbi si sa réew ngir yéene sa réew reconnaissance kóllëre gi ma sëriñ mu niru naan nit koo dégg ñu ni waliyu la te amul kóllëre du moom dañ ko koo jiiñ koo dégg ñu ne am na kóllëre àgg na si yàlla te yëgul sax ni moom àgg na si yàlla kóllëre sëriñ mu niru njegeen mu baax mi moom ma ko wax yàlla na fi yàgg tëgg gis nga wa kóllëre Cheikh Anta Diop ni damay ñibbi si Sénégal en pleine soutenance la ko tubaab yi laaj man noonu lañ ma def en pleine soutenance lañ ma laaj loo bëgg Cheikh Anta ni leen damay ñibbi Afrique ñu ne ko lu tax mu ne l'avenir se trouve en Afrique noire takk ay bagaasam ramasser ay lëm fa amoon lépp jël ses clics ak ses claques daal di descendre à l'aéroport Cheikh Anta Diop de Dakar ñëw postuler dans toutes les universités Senghor verrouillé porte yi loolu mooy dëgg. si ku ko weddi demal si livre yi ak histoire. moo am sax daal di koy ndax lan
engagement politique bu mu naroon engagé ak bëgg a créer un parti politique xam nga Wade daf ko nax ne ko man je vais établir un parti de contribution mais Cheikh Anta moom il a été sincère léegi nag bi Senghor xamee loolu daal di koy interdire d'enseignement dans toutes les universités publiques du Sénégal. C'est un docteur à l'origine aux indépendances qui vient de s'abreuver de la source du savoir et de la connaissance occidentale ñibbisi pour verser ko ci développement réew nga tëj bunti Cheikh Anta dem na ba benn costume la yore woon dégg naa nekk Médina di boxoñ caaf ak nekk ci grand place yi ku weddi defal ay recherche je ne parle jamais dans le vide. Très clair. bi mu defee noonu Senghor def ko kii de liberté ni ñu koy wax kii résidence surveillée. yaa ngi dégg résidence surveillée la ko def. di ko surveiller interdire ko d'enseignement dans toutes les zones emprisonné na ko fi à la prison de Diourbel. si ce n'était pas l'intervention de la communauté mouride si kaso bi lay dee. kon la daloon Mamadou Dia da koy dal moo tax am wéeruwaay baax. léegi nag bi ñu defee noonu Cheikh Anta nekk si condition yooyu sama sëriñ di moisir ndeysaan mais nattu dafa garaaw sëñ Pape te nattu boo si nekkee ñaari posture bu njëkk bi loo am da nga ko si def foog ni dina jeex. dëgg la de. waaye day mel ni. waaw day mel ni maanaam loolu sax yow moo lay yokk ay jafe-jafe. ndax si loo jafandu loolu day daw. parce que dafay mel ni nattu yi dafay gën a ñëw ngay xaar mu jeex. li koy waral dem ci sëriñ di fay na muy gën a ñëw. ma la lu ko waral. waaw yaakaar bi nga yaakaar leneen lu dul yàlla boo nekkee si nattu da ngay jox yàlla sa bopp da ngay jox yàlla sa borom yàlla dees na ko jaamu naam waaye yàlla dañ koy wéetal soufisme. a tasawuf mooy wéetal yàlla. yaakaar gi nga yaakaar keneen ku dul yàlla. moom moo lay enfoncé mooy tax nattu bi di gën a diis di gën a duré te doo si man dara. te tant que jeexul du teggee ko. moom la waxoon Youssouf bi mu waaye génn ñooñu ba ñu génte seen gént ko wax yonent yàlla Youssouf. très bien bi waaj a waree dem mu ne ko soo demee na nga fàttali samay mbir buur bi fekk na Youssouf boobu fàtte na yàlla. ci laps de temps boobu yàlla dugg ci xelu waa ji ba mu fàtte ko ba tax mu def fa bid'i sinin presque 10 ans. ngir génne gi mu génne yàlla ci xelam foofu. jërëjëf sëñ Pape yow tu as tout dit te gis nga loolu ndekete boo yow première posture bi boo nekkee si ay difficultés si dans la souffrance si loo jafandu sëñ bi day daw. ci kan nga war a jafandu. jalla jalaaluhu azza kamaaluhu si ngay waxuma la jafandu mais si ngay mooy waxul jàpp leen si bu mu yàlla gi de mooy. wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu maanaam jàpp dafa am mais mooy dafa am mooyoo gën a wóor sëñ Pape mais jàpp si yàlla wóorul. mais mooy si yàlla mooy yàlla dañuy mooy si moom dañoo nekk France di jàng. waaw xam nga boobu ñu ngi woon si daayira yi rek am benn jour suñu benn xarit génn ndeysaan di ñibbi di jëli train bi quoi non bus de nuit yi xam nga Paris day bus yi dañuy circuler ba pët set mu croisé benn tubaab si yoon bi nii quoi ni ko monsieur waa ji ni ko notre problème c'est qu'on ne demande pas assez à Dieu ni fes. loolu man nit ki ko dund moo ma ko nettal. dañuy fes te effectivement ñun li ñuy ñaan yàlla dafa doyul noo gisee borom asamaan ak suuf moom ndox yépp sëñ bi géej indi citerne ndox mu ngi mel ni ñu indi citerne ndox sa koñ ni ñëw leen serviru ngay indi kaasu bi. ud'uuni astajib lakum. ñaan. ñaan leen ba pare iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani fa inni qaribun. maanaam man ku leen jege laa. bu ñu ma soxlaa. gis nga ñaareelu posture bi xam nga bële loo laal mu taw. te da lay enfoncé. ñaareel bi nag da ngay dem ba yedd sa bopp. Mamadou Dia loolu la def nee na li tax nattu bi woyof si prison bi la ñu bind aaya boobu. Mamadou Dia. ndeysaan daal ni lépp lu dal jàmm bi suñu borom moo ko ko teg nee na si la dégager responsabilité wu Senghor mooy si yàlla. Mamadou Dia lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. dégg nga de maanaam ne nous arrivera que ce qu'Allah aura prescrit pour nous. mu ngi noonu moo tax nag li ma gën a neex si sëñ Pape te dinaa ko seedeel àddina dafa bëgg xam-xam macha allah ndax man développement personnel maa ngi moom loolu rek la ñuy waxtaan. waaw te c'est un journaliste très poli très disponible très discipliné. waaw bëgguma sax di wax si yow ndax maa ngi yow dañoo jege yow lool. waaye yal na la yàlla conduire ni wota ku yàlla conduire doo def accident. amiin incha allah. waaw te nga lépp dina baax lépp dina ñëw. amiin incha allahu taala amiin incha allah. benn condition rek moo war a tax jullit jaaxle. waaw wala mu jàq. muy ñu xëy ni yàlla jeex na wala yàlla jeexal na. loolu rek a tax mu war a jaaxle. loolu rek moo war a tax xëy na yàlla jeex na wala jeexal na. jeex na wala jeexal na loolu du am mukk kon nañuy am espoir toujours di am gëm-gëm te xam ni day baax. maître waaw
li ma bëgg nga jeexale ko ñaar la. actualité bi am léegi parce que fukki minute moo ñu dese. du ma dagg dama lay déglu. mooy am na ndaw bu toog jàkkaarloog yow def na ay examen amul mi ngi def concours sottiwul mi ngi dund ay métit waaye dem na ba bëgg a découragé lan nga koy wax ak actualité bi xew ci réew mi problème yi Ousmane Sonko dégg nga ak yooyu ak kii bi nga jeexale foofu may jërëjëf sëñ Pape benn bi laay njëkkee muy étudiant bi nga xam ni mu ngi si ay jafe-jafe ak ay ndaw bi rek wala ndaw rek waaw ba bëgg a découragé jërëjëfati nee naa la sànq ñaari yii daal bis bu amee ku mu neex découragé ku mu neex xaddi ku mu neex bàyyi ku mu neex wiccax say loxo ni tàyyi naa bàyyi naa damm naa benn bi mooy ñu xëy ñu ni yàlla jeex na wala ñu xëy ñu ni yàlla jeexal na saa yoo si gisee benn condition bu la neexee nga xaddi jeune boobu maa ngi naan ko melal ni muus te nga mel ni tan melal ni muus tant que muus macaatul loo ko mën ci def du découragé bu macaatee ba noppi nag dem yoonam il faut avoir la patience et la détermination du chat beneen bi mooy tan strict yow ndaw mi nga xam ni yaa bëgg a découragé na nga xam ni l'heure du Sénégal a sonné mais les Sénégalais me semble-t-il n'ont pas entendu le son de cloche nous manquons de quoi d'absolument rien du tout donc yow mi bëgg a xaddi na nga yor jikkoy tan day naaw sëñ Pape ba si kaw asamaan si est-ce que xam nga ni tan moo dàq gis ci àddina bi tan yàlla daf ko may vision léegi su ko defee day seen xar mu feebar yenn saa yi sax di sukuraat waaye du wàcc mukk parce que dafa yàkkamti impatience parce que dafa yàkkamti ni da koy doggali pour teel a jot si ndawal li déedéet day dem sa kaw àll ba yéeg sa kaw guy ga wala Dakar ga toog patienté muñ patienté xar ma dina génn àddina ña ko moom ñoo koy jàpp ñoo ko koy transporter te du sa fay dërëm indil ko ba fa mu nekk ni ko bon appétit si patience ba mu am kon rek yow jeune bi nga xam ni yaa bëgg a découragé na nga xam ni l'heure du Sénégal a sonné te billahi wal kitaabi insha allahu taala dina baax Baye Niass ak sëñ Fallou dégg naa ñu leen koy askanale sa maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène dafa bëggoon ndaw lu am courage ndaw lu am jom ndaw lu am pastef ndaw lu gëm boppam dégg naa ñu naan nee nañu Sénégal bis dina ñëw insha allah di nga wut koo sarax yor sa sarax di wut koo ko jox doo ko gis ndax ñëppay sant ñëppay nekk si xéwal yàlla nañ ko fekke amiin insha allah kon jafandu moyal si sa borom say waajur amoo loo leen jox leen ay wax ju neex toogal sax di ataaya di leen jox jëndal ngàdd guro jox sa papa te naan ko bàyyi muñal ma rek dina baax ñaanal ma insha allahu taala dina baax bu la dara tax a def safaan wala lu bon ndax bu la mar jàppee ba nga naan potit bis bu robinet ubbee seen bi nga rus nga am gàcce guddi lu mu yàgg sëñ Pape ak lu mu lëndëm ak lu si nit feebar bés dina ma sa set taw lu mu dévastatrice yàq ay toit daaneel ay bâtiment daaneel ay oto kërti fu mu mujj dina mas a sewet ni tekk ba mel ni masul xew kon rek waay bu robinet ubbee bu robinet tëjee bul naan potit ndax bu robinet ubbee da ngay rus jërëjëf looy wax nag ci actualité bi Sénégal jaaxle na nit ñi jaaxle nañu instant bii nii ku lekk mu rees sax ndimbalal yàlla la ma delluwaat def nañ ci émission bu am solo ma ñaan président ni ko yow la ñëpp yaakaar yow la ñëpp wóolu yow yaa nekk ci kanam dañoo jël suñu lépp teg sa loxo rek waaye bu population yi xëccee nga xëcc boo bàyyiwul population yi bàyyiwuñu bu mbir mi daggee faaw am ku gaañ wala ñoom ñaar ñëpp dañuy gaañ pour man dara jar ko fi il a un leadership international avéré il a un bon bilan l'essentiel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu sañoon 7 milliards d'âmes yépp nekk ay jullit te moo ne nekkuñu ay jullit nit toujours da ngay bàyyi mbébét ak projet sa ginnaaw te y a une autre vie au-delà de la vie politique te il mérite plus que ça man je ne lui souhaite jamais une sortie déshonorable wax dëgg yàlla ñaanu lu ma ko moo tax ma bëgg rek lillahi wa rasuli te amul ku ko mën a saafara ku dul suñu njiit yii nga xam ni ñooy suñu yaakaar ñooy suñu kilifa diine muy les chefs religieux seen médiation yàlla du ko neenal te bokkuma d'accorduma sëñ Pape si ñi naan waxuñu jëfuñu dañoo waroon na li dañoo waroon na la dañoo xamul rek la diplomatie religieuse elle est souterraine te kilifa kenn du ko yedd si mbooloo ñoom lay seen cër di seen warugar ak ñu koo xam te ñu ngi si man maa ngi siy waxtaan ak kilifa gu mag lépp lu ko war rek moom mu nga sax si wàllu ñaan si wàllu taxawaay si wàllu waxtaan kon nanu dalal xel yi may ñaan beneen camp bi aussi ñoo ànd ak seen sago te xam ni lépp dina baax réew mi ñoo ko bokk
bëgguma mukk ñu tëdd ay centaines 200 300 personnes bakkan di wadd doy nañ sëkk si deret ji bu dul si accident yi d'ici le 21 mars bi passé moo tax may ñaan dal ak sutura ak tekk ak waxtaan les deux guerres mondiales gënu la fort crise bi bu baax lu ko réglé toog autour d'une table waxtaan. toog autour d'une table. Tu sais Pape, dans la vie il faut apprendre à souffrir. C'est dans la souffrance qu'on se carapace, c'est dans la souffrance qu'on se surpasse, c'est dans la souffrance qu'on dépasse ses propres limites. mu ni ma tu sais vivre sa lutte c'est faux man ko lu tax mu ni ma c'est absolument faux mu ni ma une lutte peut être simple Pape. La vie est un combat et dans un combat tu donnes des coups et tu en reçois. Si tu es moins vif, moins rapide, la vie te met KO. Et quand la vie te met KO, il te sera très difficile de te relever. Mais bu boobaa nooy def ma ne ko nan laay def mënuma xool soppe yi nga xam ni toog nañu amuñu kudul yow te sa gàcce di seen gàcce ak noon bi soccu bëgg nga am gàcce ba moom mu mën a ree loolu moo lay may doole nga daal di jugaat.